salis-moi, c'est le cœur Dieu ou pas? Cœur Dieu. C'est le cœur de Dieu. Oui, oui. Oui. Je l'ai commandé de faire les musées. Il faut que tu l'as annulé. Oui, annulé. Annulé l'an. Annulé l'an, y'a. C'est pas le lapin. Eh, ça vaut la peine, gay. C'est le mari de n'importe quoi, de courrier de jour. Madame, vous annulez. Je vais faire le livreur, vous indiquez. Oui, annulé. Annulé tous les faire les musées et tout. Elle est tout rassemblement dans le. Eh, oui. Dans le mariage. Oui. Bah, quand arrive, y'a la yo, man. Oui, merci beaucoup. Merci le nègre de Sey. Quand arrive, y'a la yo, man. Lu la nga koy wax mu annuler li yow dem ba leg ma ngi wax ak yow nga ignoré ma ni laisse-moi tranquille laisse-moi ayo lan la laisse-moi wa lan la lan mo xew ndaw di nek ko yow mënou baye nga wax ndaw yow lan la la gëd ni dem ba leg waxo ak man ji déco il faut que j'ai ni annuler tous les décors que ji déco m'a donné lo fiñ ci def ni dafa rafa tous les ji déco annuler ji déco mo def yobul yow tout ça c'est la décoration ji déco m'a donné. Wa ji de ko bu la ko joxe pour man ak yaw la non fa foko jeme la annuler tout fan nga jeme li yow ferme ferme wa lan la kay wa kay ñu waxtan nak kay tok ñu waxtan wa kay tok ñu waxtan le corifé est déjà à part kay tok ñu waxtan dans notre rassemblement de dama comprendre lan la le corifé est déjà vient wa le ndew et la corifé quoi le filet corifé non annuler tous les ferme. Lolo ko nga fa sa kanam dembele yi oui j'ai annulé tous les salaires légui lan nga bëgg ambarké ndew dala jof lo mu ñibi oui ambarké ndew lolu dina ñaaw de ambarké ndew ah ah dina ñaaw de ba taxaw defal ndank ko defal ndank wa man ko xaral légui gi taxawal ma xam lan lay wax ma xam lan lay wax mo mu mëna dem dala annulé wa li deglu ma ñu xol lan lañu def pour mu mëna dem dégagé le ndew lolu da fay ñaaw dégagé wa li bonne solution la mëna am pour mu dem faire te duma ci ñaaw wala la fay ci sa kanam yi nga fas ni do ya gëna xamne ndew tax sama digënté yow ya ko ndew ni ci annulé tout li tout les trucs ay do fi annulé dara ndew dama koy wax ko dama koy wax bu ñibi la dem corté be ngi ñëw sax mu dem mu demalé ba ñëw ndew ndew gari mené way wi allez gari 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 ci salam ni so yone wu ci mom nga mandu ci mom ndew dama am ki bu jamp jël sa sac bi dama lay jox pass nga ñibi allez ñibi pourtant j'ai corté damay baay ba ko non corté wo fi le ndew ndew corté wo fi ndaw ndaw nak ay ndaw ay ndaw ndaw waske fiya nak ndaw nak waske fiya ndaw waske fiya nak allez gennal ci ki sa yone eh ndaw eh ay ay ndaw bay nak bu waxe rek nga dem jeli balé bi ñew allez fiya bu ñu ñu sa bo par bu nga genn sa ne fere dem wala la ki mo jël ki je veux. Eh yow yow xam nga lan la eh bay man ma wax ak mom bay man ma wax ak mom bula ma créer la di problème ngir yalla bay ma wax ak mom tegal mbusu jambour bi fa yon newu ak mom ndaw tegal non da ngay dem de da ngay dem problème mom duma ko fa allez va dara jour ko be ni ñu wara lek ay lek yu bax nga na ndaw graw lo yu fa yon ne ndaw yu yu fa yon ndaw ndaw ma fen sele ba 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 de lan ngay wul ne sele moi traiteur ngay wul non moi c'est le duma ne yo ya ndaw ndaw ay ndaw ndaw rek ndaw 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 ay ndaw tegal li ba saxana ba tegal li saxana ba nga lal xol jël li nga tegg ko fele bu ma fonto rek ya ngi deg eh ndaw ay ndaw sama bagage eh da ngay dem de da ngay dem de qualité mom yow lan la lo xe mudo yam ben place yow yow mudo régler allez allez mudo régler eh eh ndaw ay ndaw oui ma jël sa mbousu jël sa mbousu ma la yo xam nga lan bu gulon ndaw dem de bu gulon ndaw dem de ndaw hey jël sa mbousu da ngay dem xaro ñoo jolo xaro ñoo jolo pass nga def da ngay dem de da ngay dem sayo neew ci mom sayo neew ci mom yo non ndaw xana dafa am leneen lo bëgg ne eh xay ndaw hey da ngay régler de xana dafa am leneen lo bëgg nga delo ko fu nekkoon ndaw ma de wala bébé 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 nopil xana yoy xam nga lan la nak li nga bëgg ma ngi koy def nak da ngay nopi nak waye tu connais ken connaiswu la yow ken connaiswu la tapel nga nga may ki bébé xolal man nak mënuma dëkk ci ciow li dé mënuma dëkk ci ciow li non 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 man bima dëkk fi wéne ken xaméwuma ciow ya ngi dégg kay tok ndew ndew gari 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 mo fi mëne ndew gari mo fi mëne sayon newul ci mom sayon newul ci mom yow do dégg do dégg gari mo fi mëne yow do dégg yow mën nga régler wala mënoo régler mën nga régler wala mënoo yem bala nga dénga nal sa kanam gi nii ki muy def nii
bala ma dengé de soof xolal dox ndaw ay hey ndaw hey ndaw timi rek timi waasi waasi rek ndaw waasi rek ndaw hey ndaw timi wo eh timi rek nopil timi rek nopil leg degluma salamin bi yow mënon nopi yow nopil wa yow yo lan la yow mo tej salamin bi yow oui je le fais ma fonto wa yow xala dama sonno on munuma bolé wor ak choono gi ma nek ci kër gi de